ki nga Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye li ñu def teguñu ko fenn waaw te man nag dama jàpp ni li am ni nguur gi la waaw parce que man yàgg naa toog fi di ko jooy boo ko waxee nag ñu toog ni da ngaa sévère wala da nga tàng wala dara mais nag dëgg neexul de daf ci am loo xam ne bu ko nit defee ci penc li Babacar def ñemewu ko woon def ci Macky Sall Babacar Fall Maïmouna Ndour Faye mii ñemewu ko woon def te boobu dëkk bi yëpp pire dëkk bi tàngoon na jër Ngagne Demba Touré jóge na fi génn réew mi amul ku ko ñemoon a jox micro ci ñoom bu mu daan bëgg a wax day live ñaata nit ñoo génnoon réew mi ci jamono boobu Maïmouna Ndour Faye toog ci réew mi fii balaa lii di am daa am lu ko jiitu ambassade Israël la njëkkee taxaw défier état ne dinaa ko teg moo deful nànk teg na ko mais après quoi bi mu fi jëlee Cheikh Yérim Seck toogaat défier waat ne dinaa jële ñeneen comme défi bi mu leen defloon la relevé ci Madiambal Diagne mooy moom wax na ko def na ko wala nag dafa ne def le la neex am le la neex amul fenn réew ci day daw ci ay sart réew day daw ci ay doxalin quelqu'un boo xam ne un fugitif la ñu def ko mu nekk sur instruction bu wàccee ci réew mi ñu war ko jàpp dañ koy considérer comme un prisonnier mi ngi mel ne Ismaïla Madior Fall tey mais ñu takkal bracelet dugal këram kan moo ko ñëwee fekk di ko interroger di ko teg ci émission kenn amu ci droit benn nga dem jëli waa ji benn annoncé nga ko teg nga ko mais bi nga ko tegee da nga bëgg léegi ñu bàyyi la nga déroulé li nga waxoon mais dana la li yoonu wax dañ koy teg ci yow mu neex la mu naqadi la ñu xëy aye ko Maïmouna Babacar Fall ñëw na moom da koy defaf mais nag def na li ko neex mais mënu ci am lu ko neex xam lu leen war a wax li ngeen di def du dëgg parce que tey jii dama lay jox exemple Turquie ki gën a sonal Erdogan kan la nekkul ci réew ma c'est dangereux ngay bàyyi ko loolu tax bàyyi bi ñu bàyyi yenn gars yi génn wala ñu rëcc c'est dangereux pour le Sénégal ñun dañ ko xeeb c'est ay milliardaires am capacité yoroon nguur xam secret état yépp mën a déstabiliser réew nekk bitim réew ay nit di leen jox cadre pour ñu déstabiliser le pays parce que ña nekk bitim réew duñ ay nit yu tuuti ay punkal la yoo xam ne danoo peegoon réew mi nekkoon au cœur de l'état mais ñooñ képp ku leen jox cadre mais buñ la jiiñee ni da nga bokk ci ñi bëgg a yëngal réew mi dëgg la kon loo ci góobee gar ko liñ def démb du dëgg du yoon loolu tax lépp lu war lu nguur war a def nu ko def contre ñoom ba keneen ku koy xalaat ëllëg du ko def parce que dans ce pays li fi commencé di am dafa ëpp te loolu nguur gi moom moo ko maye di nga dem bi bu may mun a paree li jiitu xam nga la la waroon doon bind communiqué ni ay noonu ko may mun a keneen waru ko def mais est-ce que administration bi ak nguur gi ñu ngi liggéey vraiment parce que bu ko may mun a defee Babacar Fall xëy def ko mooy nguur gi am na fu mu amee fayit d'accord il faut que ñu nekk ci état wala ñu nekk ci leneen am na solo